salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àdduna yéen ñi nga xam se ne yéenay safoo seen télé bi nga xam se ne moom mooy Mak TV 66 92 ñu ànd ak yéen ci seen émission diine yi ànd ak yéen ci seen émission li nga xam se ne moo xew ci jamono ji yeeg yëpp xam nga ne télé bi jamono ak diina la ñu ànd ak yëpp ci xew-xew yeeg macha allah ñu am seen émission boo xam ne si ne émission bu neex la nit ñi bëgg ko lool mu émission bi nga xam ne mooy Fajaru ñu toll góor ñi ak jigéen ñi ñu ci ànd ak sunu jigéen sunu xarit sunu soppee jaam ñi muy soxna Bintu ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal waa àdduna wërngal këpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar man soxna Bintu Naaru Faas ñu ngi fii ci biir Mak TV 66 92 su suñu émission bi di xew ci biir kër yi ànd ceeg sëñ Cissé Touré macha allah man di leen ñaan na ngeen abonné partagé émission bi nga am chaque jeudi 3h 17h incha allah sëñ Cissé maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. jërëjëf xam ne soxna Bintu émission bi dafa émission boo xam se ne émission bu neex la te it maa ngi fàttaliku suñu émission bee passé ñu ngi toll woon ci deuxième partie bi fi ñu toll woon nag mooy góor ñett yi la am Bintu góor ñen ñett la am ci boppam. waaw sëñ Cissé comme ni ma la ko waxee rek góor ñett la am. ñett. baatam. benn. biiram. faram fànce ko. góor baatam la am. bu la nee wow na neel ko. bu la nee ñuul la neel kukk. biiram di ko jox muy lekk ba suur. di naan ba màndi. suufu nakam. di ko toppatoo. góor ñett yooyu la am. lu tax léegi góor ñi amutoon baat parce que da nga ni góor ñi baat lan am muy bu njëkk bi léegi dama sentir ne góor ñi bari amutoon baat ci seen kër. waaw sëñ Cissé boo waxee loolu day nekk waxaat. lay doon parce que loolu wax nañ ci ba pare. déedéet. ok parce que lan moo tax ba amatuñu baat seen biir kër. waaw góor la ko war ci këram da koy def fu mu am baat ci biir kër ga sëñ Cissé. lu ko war farafànce ko. ndax mbokk yi góor yi nga xam ñu ngi seeraat ci xamuñu leen war góor ñi li leen war seen kër. waaw la sang bu tedd bi daan yoree seeni soxna. mooy. dundal dëkkoo wodd ko. soo ko mënul demal nga dëkk ji woor. ngi da laa wax. sa kër xorom sax bu fa manqué. sa soxna waru ko jënd yaa ko war a jënd. nit kat. boo ko yeewee ci bërëb. daa am noo ko yeewee. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa visité. safara. fekk jigéen ñi ëpp fa. ñu laaj ko na ko lan moo waral jigéen ñi ëpp safara. mu ne ñoom dañuy fàtte njekk bi nga xam ne seen borom kër ñu ngi la koy defal. léegi jigéen ñi dem góor ñoo xam ne seen dépense mat na seen koddaay mat na lépp lu ñu defal jigéen ñi koy defal jigéen mais jigéen ñi day dem am yàgg ñu fàtte loolu nga xam ne góor ñi ñi leen koy defal fàtte li ñu leen la defal lu baax lépp ku ci mer daal ne yow kat ba fi séesee ba léegi mosoo maa defal dara. sëñ Cissé sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci jàngale ba ca bokk na ci lu tax jigéen ñi ëpp safara mooy fàtte gi ni fàtte lu baax li seen jëkkër mos a def ku ci mer rek da ngay fàtte li nga xam ne sa jëkkër defal na la ko. suñu borom yàlla dafa dogal ni gis nga góor jigéen xelam moo tungi ni xelam dafa gàtt jigéen bu xelam matoon yow ngay takk soxna kenn du leen ni boo demee nanga ko muñal jigéen xelam dafa gàtt jigéen noonu la suñu borom yàlla ni ay weenam sëggee noonu la xelam sëggee. foofu laa bëggoon nga ñëw tanante rek xam nga jigéen xel dafa gàtt léegi xel mu gàtt bi moo tax am na ci ñoo xam ne boo lañ yoree na nga leen war a yore dëkkal leen na nga leen war a dëkkale seen xel day dem ba dañuy fuuy nga xam seen wareef lu nga xam comment def. sëñ Cissé fuuy mooy la fuuy mooy ñàkk xam sa bopp. jigéen gu ñàkk xam boppam. waaw d'accord mais yow mi ko jigéen gu ñàkk xam boppam bu boobaa yow noonu ko koy classé daal kii xamul boppam. waaw yow fi mu ne dèjà boo nee kii xamul boppam rek yow dugg nga ci domaine defante. si sa sëñ Cissé jigéen kenn du defanteeg moom góor yi kenn du defanteeg moom àdduna mu ñëlante la ñaari way dencante bu ñuy ànd il faut mu am ku tane morom ja sa kay tane sëñ Cissé Touré ci ku góor ki lañ ko séentoo moo war a tane soxnaam mais xam nga bu fekkee nit ki dafa dëkk ci tooñ xam nga jigéen ñi en général dina mën a tooñ bari capacité góor ñi tamit léegi nag buñ ñëwee seen capacité yooyu nga xam si ne mooy caprice yooyu nga xam nañuy def buñ ñëwee tooñ la baal ma wéetu guddi gi jooy bu subaa ñu da koy defaat caprice yoo xam si caprice dafa neex xanaa xamoon lan moo tax xuloo neex parce que jubóo ba day neex moo tax caprice jigéen il faut mu capricieuse kenn mënu ci dara jigéen caprice dafa bokk ci jonge jigéen dafa bokk ci caay-caay jigéen jigéen da nga war a am caay-caay am caprice di bajantu
di bajjantu mais dafa am góor ñu nga xam te ne sax boo bajjantoo ci leen di gën a neex ñu di la nax loolu dara daa ko sëñ mais nag bu fekkee da ngay bajantu ci xamoon nooy bajantu aussi nga yaakaar ne doo dugg ci kàmb mani bajjantu daa am dafa war waaw dafa mais nag day fekk nag ka ngay bajjantu xam luy bajjantu Mhm. am na góor ñu nga xam te ne maanaam ay kii lañ xaw ma lan terrestre waaw. maanaam douceur zéro Mhm. compréhension zéro Mhm. ñoom daal seen lépp fët la Mhm. na dëgër wala na dëgër du noonu Mhm. jigéen da ngay duus ak moom Mhm. comprendre nga da ngay duus Mhm. da ngay duu Mhm. yow mi ko jigéen yow mi ko góor da ngay duu Mhm. Mhm. yow mi ko góor ki yow mi ko góor ki da ngay duus ci sa jabar yow mi ko jigéen ki da ngay duus ci sa jëkkër luy lool duus maanaam mooy tempo Mhm. ndànk Mhm. wax ju neex Mhm. bajjantu Mhm. yenn saa yi nga piis ko Mhm. comprendre nga boo ko yenn defee saa ko yi neex waaw aha gis nga sëñ si gis nga Mhm. kër mettiwut Mhm. kër mettiwut Mhm. il suffit que kenn ki tane morom ji rek kër gi day neex Mhm. parce que man toujours dama naan ku góor moo war a tane ku jigéen Mhm. dëgg la Mhm. mais nag jigéen Mhm. tamit bu mu rëy Mhm. man bëgguma jigéen bu rëy Mhm. parce que des fois nga gis problème bu nga xam te ne dafay jub si kër ba génn kër gi débordé réew ko indi xare rek Mhm. day débordé Mhm. ba ku ne jot ca Mhm. c'est pourtant problème boobu yow mi ko jigéen mën nga ko régler ci biir kër gi ndànk en douce dëgg la xam nga noo koy régler Mhm. nga oyof Mhm. wàcce sa bopp Mhm. bien que sa jëkkër moo la tooñ Mhm. nga ñëw jënd sa tàngal juróomi dërëm ni ko bee Mhm. ala tooñ baal ma ak Mhm. Mhm. jàkkaarloo ak moom Mhm. di rey sa bët bi Mhm. sa naan ko baal ma ak Mhm. man maa la sañ a tooñ Mhm. dëgg la comprendre nga waaw su boobaa yow si nooy def wàcc xanaa ak loo jàpp ak loo mën a jàpp looy def wàcc jeex na waaw àdduna méttiwul ñoo ko métti li nga wax àdduna dëgg méttiwul kër yi méttiwul mais nag toujours tamit yow ku góor ki tamit wax dëgg yàlla jigéen moom comme moom lañ ko wax rek nag weeni sëggeen noonu la xel ma sëggeen Mhm. toujours rek del jëlale nga bañ a rëy Mhm. góor léegi si nag moom macha allah dañoo rëy Mhm. sa rëy Mhm. lan mooy rëyu góor rëyu góor xam nga mooy lan Mhm. dëgg la ku ne xam nga kilifa la Mhm. kilifa nga Mhm. parce que boo dul woon kilifa doo takk jabar dugal ko ci kër Mhm. yor ko Mhm. di ko dundal di ko defal lépp loolu kilifa moo koy def Mhm. donc comme yow xam nga ni kilifa nga jarul nag sa jabar ngeen am problème nga di ko wan ne naa ko waaw man kilifa laa Mhm. di nga xam ne ba nangam booba nga ñàkk kilifteef boo demee ba man kilifa rek boobu ñàkk kilifteef yàgg merci beaucoup Mhm. Mhm. kilifa dañ koy jëfe mais kenn du ko wax Mhm. Mhm. dañ koy jëfe Mhm. mais kenn du ko wax Mhm. encore une fois Mhm. góor ñi dee leen muñal jigéen ñi ñun Mhm. xamuñu dara Mhm. ñun niñ toll nii lañ toll Mhm. ñun tant que suñu biir mi ngi fees Mhm. ñuy am jàmm Mhm. di am tuuti argent Mhm. nga xam te ne dañuy kii suñu besoin Mhm. yi ci des amuñu problème Mhm. man day Touré man Naar Faas Mhm. naa lekk ba suur Mhm. naan ba mandi Mhm. am jàmm Mhm. am connexion Mhm. am weccet Mhm. rek daal di xappi boo duggee foofu naa lekk ba suur xam nga góor kàddu gi dafa am solo lool mais da nga am feneen foo duggaatul mooy góor dafa am lu dul biiram biiru góor naka la koy topp togg lu neex di ko jox muy lekk defar yu neex di ko jox muy lekk noo koy defee yan manière la noo koy defee par exemple ni tey bu fekkee da nga am sa borom kër mu dem liggéeyi parce que góor ñu bari xëy dañuy xëy dem liggéeyi balaa wàcc fekk na yow nga sangu ba set xëy sa cuuraay lu neex defar ba mu baax tegal ko taabalam teg añam bu 5 heures xase ba jot moom bul jox sa jëkkër ceeb bugguma ko au delà de 17 heures mu jox sa jëkkër ceeb nga teg taabalam teg deseeram teg ataaya ga nee muy gungune naanaa ga di xeeñ dana teel a wàcc dama maa la ko wax waaw su dee añ nga takkal ko bavoir góor dañ koy takkal bavoir luy baba bavoir mooy comme liir yi li ñu leen doon takkal da cee am ñu nga xam man Naaru Faas bari bagage dama koy ñaw di ko jaay di ko jaay xale yu jigéen yi danga koy takkal sa borom kër fii góor kenn du ko bàyyi mu dugal loxoom ci lekk gi yaa jàkkaarloo ak moom di ko sexal bébé la neex na de c'est normal bébé la dégg nga kër ga yaa jàmm boo ko sexalee xoolal bu xiifee day lekk bu xiiful day lekk du maañ restaurant maa lànk loo koy doyee su paree nga jël sa léwal bu baax bu oyof baa leen ataay gu wex yi tant que xiimu leen warga yu mu wex rek du baax ataaye day oyof dangay baxal sa ndox jëlu warga bi def ca teg ko mu infusé nga jël sa naanaa def ca def sa suukar vanille soo paree xeeli jox sa jëkkër mu naanee ba pare lu ci des sëñ Cissé jàmm rek jeex na barki démb su paree
nga jox ko ay fruits mu lekk aha fekk yow sa néeg defar nga ko ba mu baax cuuraay laa ngi gunguni bu bii ma fees ni muy def ñun tëddi maa xam nga ne Seyda te dama bëgg nag jigéen guy sies ay xale yu jigéen ñi dee leen sies dee leen sies li tax suñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam santaane ko am na dafa am benn secret bu ci nekk sa jëkkër bu wàccee na nga boo ko joxe mu lekk bu suur da ngeen di dem ngeen sieste bàyyi ko nga maanaam da ngay dem tëdd nga tëdd ca wetam di ko raayal boppam ba mu nelaw parce que day fekk sonn na bu liggéey bu sonn boo ñëwee ñu di la raayal sa bopp nooy def sëñ Cissé nelaw rek jeex na li nga wax dafa am fu ma dugal mbaa xam nga ne lii nii bu fekkee ne continuer na ñooñu ngi jaay garab yi du jar barke démb dafa am ku ma woo dama laaj na ma sëñ bi man de dama am lu ma bëgg mooy dama yor ñaari soxna waaye fan yi mënutuma ci dara stress loolu stress moo koy def non dama ne ko looy añee mun ma ceeb ma ne ko looy reer mu ni ceeb ma ne ko yow boo mënee dara dee ak stress te dama ne ko boo mënee dara dee ndax bu fekkee biir bu feesul nga añee ceeb reere ceeb ndekkee buroog mayonnaise ba pare bëgg man dara yow da ngay faatu man la ko xam sensé lekk gi bis nga boo sensé lekk gi fekk maa man dama bëgg nga may ma garab ma ne ko yow mënu ma laa may garab ndax bu ma la mayee garab da ngay faatu ndax da ngay faatu mooy boo ci sëggee ci doo lekk sa ngay dee de léegi nag góor ñi nga yaakaar jigéen ñi ñu ci bare bay rey ñu leen ci ñàkk gi lañ ñàkk toppatoo ci wàllu woowu gis nga c'est que am na ñoo xam ne dañ naan sama borom kër lii la ma jox dépense mënu ma cee togg añ mënu ma cee togg reer dëgg la jamono dafa metti mais nag loo gis rek nit ku nekk la nga am nga yóbbu marché tey jii bu guddee sa jëkkër nga defal ko sax benn jën nga lakkal ko def ci salade koom-koom loolu kutewu la dara sa reer bu oyof la bu neex la bu nga xam te ni cherut vraiment lépp a gën ceeb man daal lépp ma gënal ceebu guddi maayet day taali du rees dañ ci yàlla musal dégg nga stress aussi dina indi loolu stress gi mooy sa jëkkër ma nga fi muy liggéey mais tout le temps rek xelam mu ngi ci problème bi mu bàyyi ci biir kër gi kooku tëddee guddi sëñ Cissé du mën dara parce que affaire bi c'est psychologique affaire bi yëpp fii la góor bu xelam dalut wallaay azim bu guddee mënoo fexe ba mën a la leen so loolu bu yàggee ci góor baaxul maa day taal léegi nag nga ne ak lan troisième bi nga ak lan la am suufu naqam mooy toppatoo gi rek mooy def say salañ bu ko bañal dara bala mu naan la acca nga ne ko acca loolu mooy waral doom ju baax di ca jut parce que doomu digulal dafa am doomu peggulal dafa am nañu fexe ba ñun jigéen ñi ñuy jur doomu digulal parce que ndey ju liggéey am na ku nekk ci kër di nga liggéey jéeg bu nekk ci kër di nga liggéey ndax di nga bale di nga raxas di nga fóot di nga toog waaye nag ndey ju wallu ndey ju nangu ca kaw laal bala sëñ Cissé sa nangu c'est très important ndey ju nangu googu mooy wallu doom ëllëg mooy balaa sa jëkkër di la sàkku yow nga njëkk koo sàkku ba pare c'est très important góor yaa ko jox appétit jox ko l'appétit vient en mangeant man loolu laa gëm waaye nag loolu yëpp li koy indi mooy rëy jigéen ñi dañoo rëy moo tax rëy la ñu war a jël teg ko nee parce que boo rëyee tëdd ba guddi di xaar sa jëkkër cokkaas la bu la cokkaasu joo am nga envie mais doo ko cokkaas pour lan loolu ngeen fanaane fee ba suba kii tourné nee seen guddi nul na yaa nañ ci yàlla musal góor balaa tëdd sa na ngeen fexe bala ngeen di tëdd seen jëkkër nañ tëdd nañ leen jëpp ci kaw lale jigéen mooy mujjee tëdd borom këram war ngaa mën a taal sa vis bu rouge def say jaagar jaar bi va et vient sa jëkkër jàkkaarloo ak yow waaw xakay parce que loolu muy jàkkaarloo ak yow nga def ay va et vient loolu moo koy may ndeysaan kàttan bala ngaa xoolal bala ngeen a def dara xel mi da ciy nekk danaan tey sama jonga ma rek ndeysaan nga gis na mu war a mel mu mel macha allah man dama seetlu benn affaire mooy phénomène bi jigéen ñi jël léegi maanaam jigéen ñi dafa ñoo xam si ne dañoo jàpp ne sëy moom lenn rek la mooy lal bi non gis nga lal bi moo ci gën a ndaw waaw gis nga sëñ Cissé lal bi moo ci gën a ndaw lal bi mën naa ne complémentarité la tey ji fi mu ne yi fi bu doon 100% lal ba mën naa ne mooy 15%. ay góor yi ko jëloon lal bi da nga am problème de. waaw di nga am problème doo am problème parce que jigéen ñëpp yamuñu. waaw am na xanaa xam nga am na jigéen ñi nga xam mën nañ toog am 1 mois lu nga xam te ne ndeysaan bu ñu sekk seen borom kër da sa teewul ni ngay sëy la leen war ñu ngi koy def ñu ngi satisfaire seen jëkkër. loolu nag da ngay gone sa xaju ci ay noppi gone. dëgg la. da ngay gone sa xaju ci ay noppi gone. waaw
mais daal li ma jàpp mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom sëy moom bu jéem lal bi amatul leneen defal ba mu baax rek te defal ba mu baax lal bi c'est-à-dire am na yenn sëy defal bu commencé jàmm la ba pare parce que jàmm ci la lépp xaj sëy lépp jàmm la jàmm sëñ si ci la lépp xaj gis nga ma jox la benn exemple am na couple yu nga xam te ne ndeysaan seen borom kër bañ gëjee fonctionné yàgg na ay at ñu toog si xam nga ci kenn xam naa ci ñu bari sax man dama gis jigéen ñu bari ba la waxee non sëñ Cissé ñi baax ñi ngi baax de wallaay ñi baax ñi ngi baax gis naa couple nga xam te ne 3 ans ku góor ba mu gëjee fonctionné 3 ans ñetti at soo doo ñëw ci kër ga ba seetlu loolu ndaw si yàlla def ko mu nekk nitu sutura bu guddi jotee lépp lu ko war ci borom këram da koy def ñu tëdd buñ xëyee suba yow kenn du xam ci luñ nekk parce que àdduna lépp sutura la mais nag malheureusement jamono ji léegi ñoom maanaam fañ teg lal ba daal dafa sori lal ba daal fañ ko teg moom sori Seyda gis naa benn dama toog ci benn jàkka du Sénégal dama wax ni du Sénégal de ma toog ci benn jàkka benn jigéen ñëw te dafa bëgg a tas jëm kaw jëm soo dafa bëgg a tas ma jaaxle nga laaj lan mooy jafe-jafe bi mu di jëkkalam benn la ko jox ci benn bi doy ko day tas sëy bi yow nga bëgg maa tegal na ma am na ko xam se ne fonctionné wul ki xeeb benn bi nga xam se ne yow benn boobu ñu koy jox mu xeeb ko ba mu na tas sëy bi loo gisaloo waaw parce que benn boobu ñu koy jox mu di ko xeeb xëy na moom la mu tàmm la moo tax parce que sëñ Cissé loo gis rek tàmm la question d'habitude nit da ngay yar sa bopp nit da ngay yar sa bopp ci lu bari nag nit da ngay yar sa bopp ci lu bari doylu parce que imaginer tey jii ñi nga xam seen jëkkër dañuy nekk extérieur am fa ay 5 ans 6 ans sa duñu am sikk kenn lenn nag bariwul nag mais am na bari nañ ci ñoom far de wallaay am na sëñ Cissé góor ñi ne Italie yemuñu kooku moom dama concerné parce que da nga wàcc parce que jigéen li mën a muñ ñeenti weer ci luñ jàng mais am na moo tax ci sariya booy tukki sax benn tukki bi da nga ko war a yóbbaale léegi nag bu fekkee da ngaa tukki nekk ci la neex sa jabar nekk ci la neex rek yow ñoo am rek mais su ma nee la am na rek am na sa fi ma ko teg dafa leer nañ waaw waaye nong nga tamit am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi raasal dem ci suuf loolu moom maa ngi koy dégg kon kay jeex loolu moom maa ngi koy dégg gisoo ko wax dëgg yàlla teg sama bët sa yàlla bu ma ci teg sama bët am bagaay jigéen ñu bàyyi dañu tas maa ngi koy dégg nag loolu moom maa ngi koy dégg mais nag loo gisee li ma la wax mais nit da nga yar sa bopp yar sa jëmm ba pare nga seexlu fonk sa bopp c'est que fi jëm nañu toll jigéen ñi ak xaalis en général dañu am lu gëm wala am loo xam ne seen yaram moo koy laaj bu fekkee amuñu ko da nga dem wuti sëñ Cissé ma wax la benn exemple ba xam nga ne boo amee yenn occupation yi da ngay dem sax ba yenn yi dootu ne sa bopp comme yow c'est très bien une bonne question boo demee ba yor yenn responsabilité yi yenn occupation yi sa bopp lu bari nekk ci da ngay dem ba yooyu affaire góor a jigéen sax du ne sax mais day fekk booba nga nekk mag mais ay 20 ans 18 ans jëm 25 ans ça dépend ci charge bi nga yor rek ay xaalan de wallaay ça dépend ci charge bi nga yor gis nga am na occupation yoo xam ne loo nekk xale nga yanu ko mu fees del sa bopp bi ay di nga tal leneen lu dul naan dama koy wuti maa la ko wax loo gis rek tolluwaay la tolluwaay la moo tax dañ ciy toll parce que gis nga par exemple da nga gis jigéen ñu nga xam te ne wala góor ñu nga xam te ne li leen di indi loolu lu bari benn affaire la dañu nekk ci internet bi dugg ci yenn site yi gis yooyu nga xam te ne la yàlla xam doy na buñ ko gisee tàngal seen yaram donc kur dañ naan lii nañ dem naa dem am ko naa ko defee nii fekk en réalité loolu ay naxaate la liñ leen di wan ak li am bokkut même ñi dem ba naan sama jëkkër benn la mën a nangam ak nangam di ko xeeb tubaab bi dañuy nax di xeeb benn bi nit ki lu mu la jox danga koy doyloo sa fexe boo bëggee mu gën a yokk cere dolli ñeex fa nga koy def xam nga ko la ngay def xam nga ko yokk cere dolli ñeex xam nga ko may waxaale encore une fois ngeen bàyyi produit yi ngeen di jox seen jëkkër yi nekk ci marché yi lu leen produit la dafa bari daa produit yi ñu jox góor produit yu mel na ay café ay yu kenn xamut c'est ça bu tax ma naan café waaye maa la ko wax café gi nu muy demee bari na ay sachet la xaw ma ay café lan ak ay xaw ma lan ak lan bari na loolu lu muy jëriñ day yokk doole ku jigéen ku góor ki loolu lañu wax sëñ Cissé Touré xam nga ci dara xamu dara kay xam nga ci dara man kay day bu weesoo nas café waaw ak café Touba amul am na leen yeneen nag nu mu mel léegi nag ku ci bëgg nag dëgg yàlla sa borom kër sàmmonte kàddoom jinjeer gi mi ngi fi góor danga koy jox jus jinjeer moo gën a naturel jox ko muy naan jinjeer suba si nee naa leen ba pare jàmbal ko jàmm gi moo jiitu boo ko joxee jinjeer te mu jàmm tamit aussi jàmm gi nee naa may ko stress nee naa néegu sëy xam nga wax naa nee naa néegu sëy li
jaamu la ndax jaam ci la lépp xaj Mhm. Mhm. jaamu ci la lépp xaj Mhm. Mhm. bu ko defee boo ko jaamalee ba pare ginnaaw jaamu Mhm. jus jinjeer yi Mhm. petit cola bi Mhm. am na nuñ koy defaree ku ko soxla Mhm. na woo Naaru Faas bari bagage teg foofu sa baaram waxtu wi ñu ngi signalé na mi voilà ngi waaj a jeex soxna Bintu lay tàggoo. ah li duuf ci nag bi da xaju ci cin li sa émission bi ku ko topp 0 heure nga jëm mbaalu koo tegal xanaa ñu joxe rendez-vous jeudi incha allah 15 heures ba 17 heures ci yeneen i feem di leen ñaan ngeen abonné partagé yu dàq yi mu ngi ñëw suite baa ngi ñëw fii ci biir Mak TV 66 92. kon Mak TV 66 92 li moo nekkoon seen émission ñu ànd ko ak soxna Bintu Naaru Bagaas seen émission fi réew mi toll góor ñi ak jigéen ñi jeudi bu jot ci diggante 3 heures jàpp 17 heures soxna Bintu ak Serigne Cissé Touré fii ci Mak TV 66 92.